Sénégal yéen ñëpp déglu ngeen audio Marème Faye Sall bi mu wootee TFM xaw ma GFM di naqarlu magam jii di Mansour Faye interdiction de sortie du territoire bi nga xam ne dañ ko defal aéroport. nee na Mansour lu doon génn di dem pour seeti yaayam ñu ne ko bul génn waaye Mansour nee na moom da doon dem Jidda pour def son petit pèlerinage. Naby Vision. bëgg a jaaraale Paris ñu tere ko ne doo génn kon muy ñaari wax ñaari kilifa yu wax ci benn mbir wax yu waroo ñu bokk ndey ak baay. Mansour Faye Marème Faye Sall nag mer na nee na moom depuis ay 9 mois ñu ngi seet rakkam ñu ngi koy tiñeeñal ñu ngi koy enquête gisuñu dara ñu ngi enquête ay proche am nee na loolu da koy naqarlu bu fekkee prison la ñoom ragaluñu waaw ils sont prêts waaye li ma jaaxal mooy ci mbir mi mooy Marème Faye Sall fan la nekkoon at yi Marème Faye Sall est-ce que xam nga ne yow sa jëkkër nit jóge na Europe gii ah dem aéroport Sénégal ñu envoyé ko prison direct famem gisuñu ko ñii dañoo tabaski ñib si wuñu Europe ba perdre seen liggéey ngeen denc leen ci seen kaso yi ci lu teguwul fenn ñii dañoo ñëw màggal si ngeen denc leen ci seen kaso yi fàtte ngeen seen famille yi ñu yoroon fii war leen a fayal loyer ñooñu ci prison yi lañ nekk seen famille ne fii di xawat dee ak coono ak pauvreté biñ ñëwee perte seen liggéey loolu xalaatoolu leen ko bu loolu weesoo yéen a ngi fàtte Ousmane Sonko ni ngeen ko géré woon Ousmane Sonko terewu leen ko mu génn Sénégal mu génn Sénégal de da ngeen ko tere sax mu génn këram ndax koñ barricade ko dem ba njabootam mënatuñu jàngi école buñ bëggee jàng ngeen tere leen buñ bëggee nduggi sax waa kër gi duñu génn yéen a fa tegoon gendarme mu yow foo nekkoon kon lii day wane ne yow Marème Faye Sall lu nit di mën a def ci Sénégal mettiwu la tant que laalul sa njaboot loolu mooy égoïste nag te war a yee ñëpp ñu lay jàppale. Naby Vision. jàpp nañ Farba Ngom waxoo Doro Gaye ak ñoo ñëpp ñu jàpp tey mosoo cee wax pourtant vous étiez du même camp mais bañ ne Mansour jàppuñu ko sax yow nga commencé di jooy kon ça veut dire que yow Mansour moo la gënal sax sam réew Mansour sa njaboot donc nga ni ngeen gouverner Sénégal wane na ko ne lu bokkul ci sa famille ñoru la Sénégal da ngeen fay nekkoon pour vous enrichir yow Mansour Faye mënoo fexe ba mu nekk ku set mënut a nekk ndaxte fii la ñu fekk affaire ceeb bi Mansour Faye bépp ministère bu amoon xaalis comme ni Wade doon def Macky Sall son fils là Karim Wade noonu la ko Macky Sall doon def temps scandalitaire bi mi ñëw moom lañ fa envoyé woon fépp fa nga xam ne y a des milliards qui vont sortir dans les mois à venir ñu envoyé fa Mansour Faye léegi nag da nga gisaguñu dara on verra ça c'est l'histoire qui nous dira c'est pas vous c'est la justice qui nous dira si il est blanc comme neige ou il est pas blanc comme neige waaye daal leer mooy yow gore woo sa jëkkër rey na yow sa mag dañ koo tere kese ne bul génn Sénégal ngay jooy waaye yow sa jëkkër ñi mu rey nag seen famille nan la ñu war a def sa jëkkër ñi mu jël ay bal jox ay nit ñu tiire dóor comme ay xar dóor mu dee ñeneen ñi di leen torturer ba ñu dee ñen ñi réer ba faw dootuñu leen gisati ñi ñu dam seen bët seen bopp seen tànk seen loxo ñeneen ñi handicapé à vie te sa jëkkër jaar fi yow mosoo cee wax dara. Naby Vision. loolu yëpp jaar na fi gis nga ñooñu nga ñu doon def loolu dañoo am ndey am baay am ay mag ni Mansour Faye nekk sa mag mais loolu gor moo koy xam. On vient de voir ton vrai visage. Bon, je dirais parce que moi je savais que l'un famille Faye Sall ñoru la. Et cette réaction le prouve parfaitement. Des Sénégalais sont tués ici, waxoo ci. Des Sénégalais ñu barricade leen. Imagine la barricade de Ziguinchor qui restera dans l'histoire politique. Ngeen jàpp Ousmane Sonko di ko toroxal di ko fenal ak seen rajo yooyu ngeen den woote bo
yàlla jox dëgg Ousmane Sonko peuple bi yépp yàlla ubbi seen bët ne leen Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg jàppale leen ko bu leen ko bàyyi peuple bi di ko jàppale di suul ay néwam di ko jàppale di suul ay néwam ba ñu génne leen sànni leen ca xaj ngeen mel ni poubelle. Vous avez même pas honte. Vous allez revenir sur la scène politique mais ce sera pour aller en prison. Vous êtes ignoble et ça lii moo koy prouver yàggul histoire fii la ñu fekk dara du changé dara changé wu fi fii jarul yàkkamti de dangaa yàkkamtee jooy di nga jooy parce que ton fils va rendre compte et toi-même si les ramifications arrivent jusqu'à toi tu iras en prison. Naby Vision. Parce qu'on ne vous a pas payé pour tuer des Sénégalais. On n'a pas élu votre mari pour tuer des Sénégalais et il a tué. ñëpp gis nañ pick-up ya doon jóge siège APR ñu jox ko ay nervi jox leen ay fetal ñuy tuure ci Sénégalais yi. yow loolu foo nekkoon si t'étais sensible waroon nga xam ne ñii ñuy rey ay doomi jàmbur lañu nga ne sa jëkkër arrêteel bëggatuñu doy na mais defoo ko. Ce qui t'intéressait c'est comment détruire Ousmane Sonko, comment détruire tout ce qui est proche de Pastef. yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di ànd ak moom xam leen ko jàpp nañ ñu bari fi mu ne gars yi ñu ngi ci ay 160 arrestations mosu leen ko dégg mu wax ñu nekk prison laa la wax de kii nag nekkul prison waxuñ ko ci juge dañ ko ne donc bul demal toog sa kër mënoo gën Sénégal du prison mu commencé di jooy kon ça veut dire que yéen ñi nekk prison yéen moom faalewu leen dundu leen te yéen ngeen nekk prison sax moo gën ci moom il préfère ngeen nekk prison que rakkam magam ñu tere ko mu génn voyager nga xam ne son fils mu ngi exercer ses fonctions de maire mu ngi déplacé wu ci réew mi lu ko neex di bind lu ko neex te kenn waxu ko dara dañ ko ne rek Sénégal doo génn parce que li leer mooy lu tax loolu c'est important ñu ne ko doo génn ñaata nit tey la ñu war a soxla tey di wax ay mandat d'arrêt international ak lu kenn xamul. Naby Vision. tey bu fekkoon ñooñu defoon nañ ay mesures conservatoires comme ni ñu def ci Mansour Faye loolu du am te c'est des mandats d'arrêt international c'est des procédures derrière léegi ñun est-ce que dinañ la daloon régime bi ci ñee daw dinañu dalaat dina leen dalaat ci ñi fi jot a des mukk jamais ils ont raison de prendre des mesures conservatoires léegi nag comme moom daw na moom jëkkëram nga xam ne naanuñu fa sax ndox c'est la plus grande honte de l'histoire politique de la présidence du Sénégal ñu jox la réew fukki at ak ñaar nga pare naan ndox sax defoo ko ci dëkk ba naan ndox sax defoo ko directement nga dem